salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum monde entier waaw di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di masawu ñëpp waaw di tàllal loxo ñëpp nag pour ñu ñaanal presse bi li ñuy sombi nii suñu borom def ci teg ci loxo parce que nag presse bi dañ ne bu yàqoo ñoom la waaye bu nee nañ defar nag ñëpp ko war a déglu waaw premier lancement appel bi ñuy lancé mooy comme que ñun nangu nañoo toog ne nañ defaraat ni ñuy génne nañ defaraat ni ñuy waxe nañ defaraat ni ñuy jànge ànd seeg ay kilifa yoo xamante ni tamit ñooñu sut ci affaire yi parce que booy tamit am na si ñoo xamante ni kenn formé wu leen woon mais na seen xool sedd parce que presse bi booloo waat nañ parce que li gënoon a jafe la presse bi def booloo boo xamante ni dafa ànd suñ biir ñëpp nekk xale an fii tey ñu fi nekk ñëpp ay boroomi xam-xam lañ tey ñii ñoo ŋànk làmb te bala ngaa xam ne ñii ñoo ŋànk làmb nag ñu commencé ko commencé wuñ ko pour xeex ak kenn dañ ko commencé pour gën a defaraat suñuy mbër gën a defaraat suñu Sénégal gën a xoolaat suñu toogaay parce que tey jii ku jug rek rax si presse bi lu leen neex génne loolu yëpp la presse bi bëgg mu dej tey jii bu fekkee ne dañoo bëgg booloo boobu nag nekk benn ñu yomba lijjanti yomba ñaanal yomba defal kon ñun tàll nañ suñu loxo autorité yëpp nag déclaré nañ leen ñoom ñëpp guerre bi am na ñoo xamante ni ñoo war a dem guerre bi si ñoom dox si ko ñoom si njànk ak teraanga ñu may leen ko yombala leen seen i këyit parce que tey jii boo xoolee kilifa yi fi toog nii tey jii ñii ñëpp am na lu ñu war a doxi man maa war a jàllale mu jàll ñeneen ñi am na leneen lu ñu war a doxi si autorités yi na leen autorités yi may li ñu bëgg ci muy seen ay këyit yu mu donc yu valable léegi autorités yi ku bokkatul si presse bi buñ la xoolee xam ne bokkoo fi génn ku fi dugalati lu ñaaw ñu dem si sa kii si sa groupe gis nga business yooyu policiers yi sax dañ ma daan déclaré ne làmb da ngeen a war a booloo ngeen defaraat seen toogaay tey ji booloo boobu moom la gars yi trouvé nii mais di ko gërëmee sa waay jara parce que jara def na tey jii loo xamante ni mag a ko waroon a def mais mag du wooyi gone mais gis nga bi mu wooyee mag ñi nungul nañ ko parce que cëram moo ko may tey man tëdd naa ba si yàgg sax du ma biddanti mais biñu ma nee affaire jara bi la rek damaa naaw parce que affaire bi neex na ma trop mais lépp lu ngeen ci sombi yàlla na leen ci yàlla dooleel te bala ngeen a xam ne mbooloo mooy doole ngeen xam ne mbooloo mooy doole beneen bi si des mooy képp ku fi agressé nag bañ jàpp la vaar nga jëm wallaahi dëgg neexul de xoolal bàyyi presse bu baaxee bu baaxee dëkk bi baax bu presse bonee dëkk bi bon xoolal booy dinañ la jël ba nga xam ne Sénégal dañoo xarañ teg la vaar parce que du ngeen yàqal ñeneen ñi si nekk parce que ñi ngeen di rey ñëpp suñuy doom lañ tey jii làmb jaa ngi nii taxaw amul benn agresseur bu fi nekk di ñaan amul benn jubadikat bu fi nekk di ñaan ñun ñoo fi nekk di ñaan balaa caag xarañ googu ñu doon def ci naan diw loo xam si diw ak loo xam si diw ay image ngeen di jàpp si biir tali bi di ko indi fii ñu koy leeral lépp leer bépp nañ nag képp kuy yàq bu la presse jàppee luñ si góobee gar ko te xam naa ne gënoo ñoo metti ci li ñu doon parce que suñuy yaaya fi ne si dëkk bi ak suñuy papa ñun nag pare nañ pour tàllal loxo autorités yi na Malick Ngom wàcc doxal ñu loolu ak kullu mbër nag parce que bis bu neexee nag ñun ñoo leen neexalal seen bis ba mu neex yéen bëri ak promoteur yëpp nag parce que promoteur yi ngi nii presse bi bu liggéeyul du ngeen gagné saa yu ngeen indee marchandise presse bi ngeen koy jox presse bi wëree jaay bu jaree ngeen jël su ngeen jëlee ba pare du ngeen ñu jox sax ay këyit loolu léegi jeex na fi ñi valable am këyit ñi valable kenn du am këyit di ko gërëme ñëpp di masawu ñëpp di tàllal loxo autorité waaw jërëjëf gars yi maa leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay man la Modou Anta Gaston Production may présenté wu à travers ñi ñuy seetaan ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax di wax ne tey ñoo ngi fii ci meeru Amadou Diarra bu Pikine amalan fi benn réunion ñun ñi nga xam ne ñooy presse en ligne bi ak presse écrite bi nga xamante bi nii tey ñoo nekk si làmb li ko concerné nag par rapport ak tolluwaayu làmb parce que kenn ku ne xam na ne ministère de l'intérieur dafa génne benn notification teg ko ci làmb ne dañ koy bàyyi ba jëmmi jamono maanaam xaarum néggandiku te yaakaar naa ne loolu depuis mu am ba tey am na si ñoo xamante bi nii xaw nañu sommet bu baax a baax ci seen liggéey parce que kenn ku ne xam na ne dogal bi mu wàccee Amadia production moo waroon a tëgg di mercredi bi jeudi bi Bamba Milano moo waroon a tëgg samedi bi Serigne Modou Niang moo waroon a tëgg dimanche bi Gaston production moo waroon a tëgg même dimanche bi waa Rio Events ñoo waroon a tëgg yaakaar naa ne loolu boo dee xool plus de 4 journées wala 5 presque 80 litres mën nañ ne sommé nañ ñi nga xamante bi ni 140 macha allah 140 litres yoo xamante bi ni bëreewuñu ndax lan dogal bi nga xamante bi ni jóge na ci kilifa gi nga xamante bi nii moo yor wàll wi ñu nekk ñu koy accepté
di ko nangu bu baax di ko wax ne ko nag mu gestuwaat waa làmb bu baax a baax a baax parce que waxuma 140 litres yi nga xamante dañoo jot avance jot xaalisu promoteurs yi dem waajal yi ñii dem Maroc ñii dem ci réew mi ñii nekk ci bitim réew di préparer par rapport ak ñenn ñi nga xamante bi nii ñi ngi ci réew mi yaakaaran ci tiset yi ñu defaroon ñi yaakaaran ci gerte caaf yi ñu defaroon ñi yaakaaroon ci glace yi ñu defaroon wala café Touba yi wala yeneen ak yeneen loolu lépp nag dogal bi mu wàccee dañ koo bàyyi parce que kilifa ay waxam waaw la sant waaye ñu lay fàttaliwaat bu baax a baax kane ay ndaw a ngi nii ñu nekk si làmb bari na si ñoo xamante bi nii amuñu métier tuxuñu sàccuñu naanuñu jëluñu yëfu jàmbur defuñu dara li leen ñor mooy làmb te yaakaar naa ne sport boobu ñu am di fa daane seen doole ba tax sàccuñu ñaanuñu defuñu dara sport boobu yaakaar naa ne boo ko arrêté dina am lu bëree bëri lu mu yàq beneen bi ci topp ministre de l'intérieur parce que dafa am ay wax yoo xamante bi nii yëgsi na ci yow te wax yi maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu gi information bi ni la ko andeelee melut noonu parce que mooy que làmb ñi ciy faatu dañoo bari ñi ciy gaañu dañoo bari am na nag certes mais nag nañu xool li ko waral mooy dafa am ndaw ñoo xamante bi nii dañuy ñëw ci làmb bu ñuy ñëw ci làmb dañuy ànd ak mbër mi sax mën na leen a bañ a xam buñ ko gungee ba stade dañuy taxaw du ñu dagg billet du ñu dugg ci stade bi bu làmb ji jeexee avant làmb ji jeex ñooñu ñooy circuler ci dëkk bi di def li nga xamante bi nii mooy ñaawteef yi bu làmb ji jeexee aussi tamit ñooñu ñooy circuler di def ñaawteef yi nga xamante bi nii mi ngi ci dëkk bi fii ci arène nationale bi ci biir arène nationale bi yaakaar naa ne ba ma nekkee si làmb ba tey mosumaa gis ñaari nit wala ñetti nit ñu fi ñàkk seen bakkan ci biti arène nationale bi mosumaa gis ñetti nit yu fi ñàkk seen bakkan hors de làmb nag des fois day am li ko waral ci làmb lay jóge kon nag loolu lan moo ko waral sécurité bi la ñu war a yokku bu ko defee ñuy circuler fi nga xamante bi nii fi la simol bi di circuler ñuy gën a lancer waat ndaw yi appel rek di leen wax ne leen ndaw moo jiite réew mi ay ndaw ñoo nekk ci réew mi nañuy jéem a ñam li nga xamante bi ni mooy liggéey dundee bay dundee comme jubal jubbante bi ngeen xamante bi nii santaane neen ko ngeen ubbi làmb aussi tamit foofu laay jeexale nu mu gën a gaawee parce que kenn ku ne xam na ne le 4 avril le 13 avril loolu korité la ba am 3 jours wala 4 jours di journée yoo xamante bi ni promoteurs yi dañ koo dëgmal yaakaar naa ne boo leen xañee li ci ginnaaw nag xañ leen li ci kanam bu boobaa ay communication yu agressive day ñëw te waruñoo yegg foofu jàmmaarloo waruñu koo soxla ci dëkk bi parce que li ñu amoon ci jàmmaarloo temps yi politique ba temps yi leneen ak leneen lu ñu mën a wax ba ay bakkan rot ci jàmmaarloo boobu doy na sëkk kon instant yi li war mooy jubal jubbanti ku jàdd yoon ñu teg la ci yoon képp koo xam ne ñu nekk na ci yoon ñu encouragé la jërëjëf.